damay téye en cas pour après bu dee mun naa ñun ñoo ko teewul bu baax ak ay sànq li mu wax ay microbe la ak yooyu. moo ngi nii ibbi sa pouponnière sa biir kër ñi ñu wóor la dénk la sa ay doom ñun ñi bu du woon ñun fii du jax du baax xale yaa ngi nii saay soo amee gan ngay defar pouponnière bi nga wala nga nëbb xale yi nga xamante ni dañoo seen yaram yi daa furi dañoo jeex lekkuñu wala ñu feebar si sa biir néeg nga leen di nëbb ñi ci des nga solal leen ba mu baax ak ay yére yu bees tàq te doo leen sax soxlaa sang ñu kii douche baa ngi nii ay yére xale yoo xamante ni ñun ñoo ci jàpp sax di ko fóot nga dàq fóotkat yëpp yére yi ça fait plus de 2 mois ñu ngi fi gis ngeen furi. salaamaaleykum na ngeen def ak coono am ngeen jàmm naka ngoon naka talax la xi réew mi cee Ndella Madior Diouf Ndella naa def ak coono am nga jàmm mën a xëri mani liir yi doo seet noo def ak liir yi ah Ndella Madior Diouf na nga def ak coono am nga jàmm maanaam lu baax nag boo koy def ba maanaam ay kawtif bëgg la cee fekk ki bàkkaar danga koy bax naa def ak coono maanaam lii ba nga koy def danga koo mënoon boo ko mënatul boo demee ba mënatoo ko sa fond mënatu ko dangaa war a rocceeku ba set wécc boo demee ba sa fond mënatu ko danga cee war a rocceeku ba set wécc ah lii mooy lan nag yaay booy nag na nga def ak coono mbàkkeen yebu la Ndella Madior Diouf am nga jàmm lii de wax dëgg yàlla rafetul de dajale ay liir sa kër ay doomi jàmbur nga dajale ko sa kër ñu feebar nga ne xogg toog di leen seetaan te engagé ko ah dee leen dugg ci lu ngeen man bu ngeen tàmbali dee leen tàmbali luy wëy dee leen tàmbali lu mën a dem dee leen tàmbali lu mën a wëy bàyyi leen waane wax dëgg yàlla Ndella Madior Diouf na nga def ak coono am nga jàmm mën a xëri mani dellool liir yi wut si solution de liir yi wut si solution parce que nag ba nga koy man danga koo manoon boo demee ba mënatoo ko dangay woote wàllu wala nga jéem a def déclaration àdduna bépp xam ne dangaa mënoon mënatoo ku la mën a dimbali la ku la mënta dimbali nga xool noo wéere liir yi seeni borom parce que nag wax dëgg yàlla lii yombul li nga àngu nii xamoon naa ne yàgg ak ndog na la ci fekk am na loo xam ne mënta nekk mënatoo ko wax dëgg yàlla danga koo mënatul waaye yoroo nag Ndella Madior yoroo am na loo xam ni wax dëgg yàlla bu ko nit dee engagé wax dëgg yàlla ak waane la rek ak waane képp la waaye yow sa bopp xam nga ne Ndella Madior Diouf mënoo lii mënta wëy lu dul wëy nag jërul tàmbali imagine toi xale yi wax dëgg yàlla ay faqeer lañ xale yi xamuñu dara xale yi ay moomin lañ xamuñu dara ah nga dajale leen ci kër yor leen wax dëgg yàlla ñuy feebar xawma dangaa amatul doole ji xawma danga leen a talatul xawma lan moo xew bu fekkee amoo doole ji dangay jéem a rocceeku ci lii parce que lii nga dugg nii coomo du ci dugg lii ngay dox nii coomo du ci dox parce que ñii liir yu bare nii nga dajale liir yi àdduna bépp man xawma man loo gis ci liir Ndella Madior Diouf laa xamul loo gis ci liir yow loo gis ci liir man xëri xawma ko yow mënoo jël liir yi àdduna bépp dajale leen sa pokus bii bëgg leen a yore lépp nga dem ba xëy na mënatoo ko doo def déclaration ñu la mën a dimbali la ñu la mënta dimbali état jël xale yi en charge ah mais nga bàyyi leen sa biir pokus boobu ñuy feebar di weñaaroo ko jooyee ko yuuxu ci ay xale yoo xam ne xamuñu dara ah Ndella Madior Diouf na nga def ak coono mën a xëri ma ne yaa ngi ci erreur te boo moytul nag ciy ŋaam ngay fanaan gis nga lii nii boo moytuwul ciy ŋaam ngay fanaan lu leer laa la wax boo moytuwul ciy ŋaam ngay fanaan boo moytul dinañ la woo yow ñi ci contestant bi ñuy woo ci nga nar a bokk yaa nga ni di taxawaalu biir rëbës te yëgoo ko waaw parce que nag am na loo xam ne boo ko engagé état bàyyi la ci day defa ni danga koo man wala dangaa am doole ji moo tax état seetaan la ci te tamit wax dëgg yàlla ñoom it dañuy seetaan yu mel nii parce que li tax ñu koy seetaan mooy dañuy yaakaar ne yow mi koy def am nga doole ji dèjà yow entreprise bi nga yor am na këyit am na lépp kon duñ la bàyyi xel ci leen dañuy yaakaar ni man nga lépp kon boo demee bam leer la ne xaw ma man nga xaw ma mënatoo xaw ma da nga leen a tallu ak lu ci mën a am nga yëgal ko askan wi
ku fa am liir ñëw jël sab liir ndem mën naa ne waaye bàyyi ay faqir nii ñuy wër di jooy di yuxoo ko feebar si buru tegoo ko ci alxuraan tegoo ko ci diine waaw tegoo ko ci alxuraan te ban bii xeetu business laa xam mooy ban genre business man bii xeetu business laa xamul man dajale ay liir mais yii am na ay cabinet ko daan def fii Sénégal yoo xam ne xëy na sax état moo leen moom mais yow nga dajale liiri àdduna bépp sa pokus bii te lu suukar màdd yoroo ko wax dëgg yàlla lii ku ciy dugg ku ne daa war a fekk nga yor kàttan ku ciy dugg daa fekk nga war a am doole ji ku ciy dugg daa war a fekk nga man ko mënoo ko amoo doole ji dellool liiri jàmbur yi seeni borom man loo gis ci liir laa xamul loo gis ci liir am boo wasinoo ba pare ëpp doom ñëpp yow juraanoo mais yaa ëpp doom ci réew mi naa def ak coono xam nga loolu wax dëgg yàlla bàyyi procureur war na cee wax ne la maa yor ëmbul biirut jurul waaye kuy am doom ci réew mi moo la ëppi doom li mu yor ci doom mar day imsi te biirut jurut lii lëfa ngi ci na ngeen def ak coono am ngeen jàmm dama ni Ndella Madior Diouf dellool liir yi seeni borom bu fekkee seeni borom dañoo abandonné liir yi nga jël say responsabilité yor liir def ci sa kéemtalaay kàttan mënoo loolu nga jébbal ko état woo leen wàllu ñu jël liir en charge parce que am nañu yor wàll wii lii du sa devoir sob doo nga la ci dugal ak waaneeg di suk ngaam soba la ci dugal mais xamoon naa ne du wëy lii budget la ku yor kër ku ne ku yor kër xam ne lii budget la fii nga daan génn di layami nag di ngandal bopp di jaay maa fi ne dama man tey yaa ngi ni tële nga boo tëlee da ngay woo askan wi ñu wàllu la wala nga jébbal leen Baye Ali Sène mu seeti solution waaye doo téye xale yu ndaw ci biir kër ñuy feebar si buru di weñaaru nii ngay commandé lan ay yaasay ginaar te booy manqué biberon ngay noos booy manqué biberon loolu tege fan te pourtant yow Ndella Madior Diouf yaa daan bàkkoo lii xale yi ma yor nangam laay financé par mois mais yow xam nga ne loolu ku jàpp ci lu dëgër dëgg mënoo ko ab salaire mënu ko loolu ab salaire mënu ko liggéey fayeeku weer wu dee mënu ko loolu liggéeyu état la comme dangaa diisug ngaam nag wax dëgg yàlla ba engagé ko man nag loo ci góobee nanga ko gar xaw ma convoqué nan la xaw ma convoqué wun la xaw ma procureur yëg na xaw ma procureur yëgul waaye lu ci mën a am rek yaay responsable bi lu ci mën a am rek yawa lu ci mën a am rek yawa Ndella Madior Diouf parce que am na loo xam ni wax dëgg yàlla bëgg tur wala bëgg buzz wala bëgg nit ñi dégg la bu mu tax nga dugg ci te mënoo ko waaye am na loo xam ne mënta nekk yow liir yi kii ku yor kër rek xam ni sa waay ku yor kër ku ne doon góor yàlla xam ni barke borom Touba benn liir rek ak jamono ji dim naqadee budget la benn liir bu ndaw ak jamono ji dim naqadee budget la yow nag liiri àdduna bépp mi ngi sa pokus bo yow li nga yor ciy liir moom jéem na ma man Ndella Madior Diouf li nga yor ciy liir te ëmbut ba si nut moom waaye mu ëppi doom ci réew mi lii la fa ngi ci nag booy def lu baax ba ndog nar la cee fekk da nga koy bàyyi génn ci sa loxo ba set wécc voilà yoonu jàmm soriwul lu ko may ci ngaam ngay fanaan de